بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek nanga ko am ci sa YouTube direct. bismillahi rahmaani rahim salaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu leen di siyaare ñëpp leen balu ak leen balaa mu mel ni suñu jataay yi ñu génn ñu ngi woon nag ci Abu Lahab bi aaya ji wàccee ci moom wala saar bi muy tabbat yadaa abi lahabin. mbir mi daal xaw koo metti lool xaw koo jaaxal lool itam. Muhammad daal li muy wax bu fekkente ne dëgg la jotoo naa ko sama alal bu fekkee li muy wax dëgg la jotoo naa ko sama alal. suñ borom daal ci teg ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. paa bu ñoo bokk yam loolu itam bi saaroo wàccee bi aay jooju wàccee gën a metti xolu Abu Lahab. ci noonu nag wax nañu ne ci la commencé def politique bu doy waar di wër nit ñi ne leen kooku nga xam ne mooy nguurus Quraysh ab njabar la ab dof la ëpp naa diglu ndax saar bi wàcc mu wàcc moom dafa metti ci moom lool. bi ko soxnaam déggee muy Ummu Jamil koy Ummu Jamil bintu Harb na Umayyata mbokk la ci Abu Sufyaan ma di ko wax metti ko moom itam mu ne nag faaw dina jàppale borom këram bi daa di commencé di wut ay sécurité giléem ak yooyu di ko sotti ci yonent bi ak i taxas di ñàkk buntu kër yonent bi bu yonent bi ñëwee buy julli si bu sëggee ñu sotti ko ay taxas ñàkk ko ba nga xam ne du mën a sigg yëpp coono yëpp ñu def ko teg. moo tax moom itam alxuraan dikk ne wa mraatuhu xammaalatul xatab fii jiidiha xablun min masad tuddaale na soxna si tuddaale na ko bu ko defee nag loolu itam gën leen a metti ñu ne nag léegi lii bu siiwee suñ daraja dana wàcc bu baax a baax ci kilifa gu toll ni ñoom. moo tax jëlee nañ ci Zuhri yi mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu commencé di woote bi mu kawe boobu daa am ñu ko wuyu am ñoo xam ne dañ na daal nañ xoolaat li muy woote lan la. ko defee nag ñooñu ko wuyu nag commencé bari tuuti ñu commencé jotaay buñ toog ña ngi fay waxtaane mbiram jotaay bu mu toog ña ngi fay waxtaane mbiram di wax naan moom de li muy woote daal kenn xamut lu mu nuru li muy woote daal kenn xamut lu muy nuru waaye nag ku dégg arab la de ku mën a wax la de xam naa ku ko diglu sax dana la yóbbaale ci waxam ju neex jooju. moo tax jëlee nañ ci ibnu xutbata mu ne bi mbirum yonente bi mu feeñee Màkka dafa commencé ak noonoo daal di xew ndax bi Aboubacar duggee ci diine ji daa commencé di woote ci wet ku mel ni Saïd ibnu Saydin di woote ci wet ku mel ni Usmaan ibnu Xafaan di woote ci wet ku mel ni Omar di woote ci wet ku mel ni Xamsatu ibnu Abdul Muttalib di woote ci wet ku mel ni Abu Ubayda Aamilul Jarraax di woote ci wet. léegi nag màkk gépp nag ay wootekat yonente baa ngi fi bëgg a bari loolu gën leen a merloo. loolu moo tax ñu ne nañu daje seen ndaje bu rëy sàkk ci pexe ñu ndaje moomu kilifay ndaje moom moo doonoon ñi nga xam ne mooy Abu Jahlin ibnu Xisaam moo ko jiite woon ak Abu Lahab ibnu Abdul Muttalib ak Aswad ibnu Abdu Yaxuus ak Xaaris ibnu Xays ak Hadiyu ibnu Xaylata ak Walid ibnu Mughira ak Ubay ibnu Xalaf ak Abu Xays ibnu Faakih
ak Mughira ak Aas ibnu Wail ak Nadar ibnu Aris Munbih ibnu Hajjaj ak Suhayru ibnu Abi Umayyata ak Saay ibnu Sayfi ak Azwat ibnu Abdul Asad ak Xaas ibnu Saïd ak Xaas ibnu Asim ak Uqbatu ibnu Abi Muayt ak Abu Asdi al-Huzayli ak ku ñu wax Xakam ibnu Abi Aas ak Xaddi ibnu Amra ñii kenn ku nekk kilifa nga fa nga jógee ñu woo la réunion nag ne la nag da nga fiy teewal ay mbooloo li ñu bëgg a nas daal na nga xam ne yaa koy war a doxal ci gox ba nga dëkk nas gi du dara lu may nañu fexe dal ci kawam gàllankoor ko wooteem bi ba du jëm fenn ci noonu nag ci la ñu waxee ne ñi gën a noonu yonent bi ci jamono jooju nag nga xam ne ñoo gën a tar ak noonu moom mooy Abu Jahlin moom tolloon na àgg ci foo xam ne gis yonent bi moom mun du ko mën a xool sax Abu Lahab ba tey noonu la Uqbatu ibnu Abi Muayt bokkan ci ñi gën a noonu yonent bi waaye Xutbatu moom itam ak Saybatu ibnu Rabi ak Xutbatu ibnu Rabi ak Abu Sufyaan ibnu Harb ñii ñoom lañ tuddee ahlul adaawa ñoom ñoo tuddee woon seen bopp ne ñoom ñooy ahlul adaawa ñooy ñi gën a noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñoom ñëpp kenn tuubu ci Abu Sufyaan rek moo ci tuub yàlla wala Abu Sufyaan moom mujj na tuub awlu man jahara bil Qur'an kan moo njëkk a jàng alxuraan ci kaw yéefar yi di ko dégg bi ñu nekkee Màkka bëreeguñu lool dafa am benn bis Abdullah ibnu Mas'ud daje ak lenn ci saxaaba yi mu ne wallahi ma sami'tu Quraysh haazal Qur'an yajharu laha bihi xattu waa Quraysh daal mosuñoo dégg alxuraan ji léegi nag dama leen koo bëgg a dégtal daal ne waaw gars yi kan mooy dem ca wetu Kaaba ga jàng fa alxuraan ñu ne ko te koo kenn bañ a def ndax fitna rek lay indi mu ne man dinaa ko def ñu ne ko yow te ngaa bañ a dem ndax yow yàlla dogal na da ngaa xaw a tuuti Abdullah ibnu Mas'ud dafa xaw na tuuti te itam bu fekkante koo xam ne baayam Qurayshi la wala Haazim yi yaayam di Haazim yi baayam di Haazim yi kooku moom la ñu gën a wekk mën naa am kenn du ko fitnaal dëgg la yow Qurayshi nga ci ñu baax ñi nga waaye nag am nga ñoo xam ne Haazim yi lañ ñooñu daal bu ñu ko mënoon a def mooy tane mu ne daal lu baax moom amul Haazim yi amul Qurayshi yi bàyyi li ma def kon ma ngay dem ca Kaaba ga ne bu subaa ci yoor danaa fa dem jàng fa alxuraan ndax yoor ci la kenn ku nekk dikk di sargal sab xërëm ak di ko ñaan looy yendoog di ko sant ci li nga fanaane di ko màggal daal bi yoor jotee bu dër yekk-yekk bu seen biir yëkkati kàddoom taxaw ci lu xaw a kawe ñu ne waaye kii lu muy def nii mu daal di jékkam yàgg mu ne bismillahi arrahmani irrahim arrahman allama alquran ñëpp tiit ni ko waaw yow looy wax nii mu daat koy baam fekk ko ne ko loo wax nga ne mu ne dama ne arrahman allama alquran bi mu waxee loolu gaa yi daal dal ci kawam commencé nag di ko fitnaal di ko dóor yu ba dóor ko dóor yu xaw a metti moom itam xaw koo gaañ ba mu ko lijjantee ba bàyyi ko mu fexe rek ba dellu ci fa mu jóge woon ci kaw aw mettit moom itam moom Abdullah ibnu Mas'ud biñ demee saxaaba yi ne ko lii lañ la doon bañal ndax ñi moom dañoo doy waar goo xam ne ku jàng ci ñoom alxuraan te ñun comme bëreeguñ nañ muñ ba kii mun leen déedéet bu fa sama bakkan yemee baax waaw man ragaluma leen lii ñu ma def nii gaañ ma du dara waaw ñu ne ko daal amoon ndigal toogal rek toogal alxuraan nag nekk loo xam ne dafa gëlëmal arab yi moo tax ñu ne alxuraan nazala bi luxatihim wa hum ahlu fasaxati wa balaaxa alxuraan dafa wàcc ñoom te ñoom dañoo ay mekk ay bulaxa
Quraysh nag ragal lislaam tasaaroo te kon bu tasaaroo kat seen diine ji moom day gën a jëm ginnaaw te mooy seen xarim yi ñuy jaam ñu daal di dëppoo ñoom ñëpp nag kuréel yi nañu xool nu ñu gàllankoore ba tey Muhammad te itam bu kenn diglu muy jàng alxuraan fu mu nekk na dafa jàng alxuraan na ngeen fexe ba jële ko fa ndax buñ ko bàyyee mu jàng li muy wax neex na neex goo xam ne mën nañoo xëy daal di tuub wala ñu xëy dégg ñu diine ji dana jëm ginnaaw kon daal bu ko kenn wuyu ci li muy woote moom Muhammad ci noonu ñu commencé ñoom yéefar yi ku mel ni Walid ibn Mughira dajale waa Xuraysin yépp ndax booba ne leen jamonoy xew-xew boo xam ne arab yëpp dañuy daje mi ngi ñëw jamonoy aj wala jamonoy loo xam ne mbooloom arab yëpp ku ne da ngay jóge fenn mi ngi ñëw te Muhammadu Abdullahi mi buñ ko fi bàyyee mbooloo mi teew fu ne nit jóge fi ñi jóge Iraq ñu jóge Saam ñu jóge Xuraasaan ñu jóge Xatafaan ñu jóge fenn fu ne Taayif mu jàng fi alxuraanam ji mbooloo duna ko gëm moo xam ne ñun danay wàññi ko fekk moom moo dajale moom Walid ibn Mughira boobu mag la moo leen dajale ne leen nag damaa bëgg ñu wutal ko pexe balaa ñëw ñu ne daal nañ wut am pexe balaa ñëw pexe mi nag du lay dara lu may dama leen di laaj yéen ñii bu ñu àggee ci bis boobee bu Muhammad ñëwee nan lañ ko war a def ndax moom xel mi neex na te li muy wax daal ndax nee na yàllaam joojoo ko wax waaye daal xam naa ne daal du arab te lu neex la rek gis nga moom itam Walid ibn Mughira yëg na ne li yonent bi wax neex na mu dajale neen waa léegi bu ñëwoon tey nuñ ko ñu ne ko laaj nañ lan la ñu war a wax mu leen déet man maa leen di laaj génneel génne leen seen xalaat bu ngeen génnee seen xalaat bu dëppoo ak sama xalaat man leen baax na bu dëppoowut ak sama xalaat man leen bu leen wax loolu ñu ne waaw léegi kon moom bu ñëwee dañuy wut ñoo xam dañ koy dar mbooloo moom taxaw balaa wax ñu ne xool leen ko moom day ab njabar la Walid ibn Mughira neen déedéet bu ngeen waxee loolu di ngeen échec de ndax moom du njabar ndax ni njabar yi def di fasaka fecc di nekku ci seet leen meneen pexe ñu ne xanaa kon bu ñëwee ñu ne kon ab dof la mun leen déedéet bu ngeen waxee ab dof la itam nit ñu léeg-léeg muy lox léeg-léeg muy wacc ay yéreem léeg-léeg muy sëpp jaleñ ko def yëpp moom deful loolu moom ko correct la kon seet leen leneen meneen pexe ñu ne xanaa bu ñëwee ñu ne ab waykat la ñu ne waykat la lu mu leen wax du leen ko gëm ab waykat rek ñu ne mun leen ba tey lay wowu jub ndax moom man jàng naa arab ba xam naa baxru yëpp xam naa sàccu yeeg xuyóo bi yeeg yi ci baax yëpp te lii muy wax moom moo gën a neex way moo gën a neex sàccu te bu ngeen ko waxee ne ab waykat la keroog mbooloo mi ñëw xamu leen kan ay kan nit mën naa jóg ne leen lii du ay way déedéet kon seet leen meneen pexe ñu ne kon de xanaa bay boo ñu ne njabar buy fas la kon ak i gasiree naka sunguf mu leen ba tey loolu itam bu ngeen ko waxee da ngeen échec ndax moom gisu leen ko mu yor ay wëñ di fasal kenn gisu leen ko muy xaatima nga def yëf ñu ne ko ñun nag day yaa Aba Abd Sams ñun de lottu nañ lan lañ war a wax bu ñëwee mu leen waaw kay léegi daal xam naa ne am ku ne ko déedéet dañu wax ne abatil lay def mooy ay wax caaxaan la ñu leen déedéet ndax loolu bu ngeen ko waxee nit ñi ci boppam dañ xam ne kii li muy wax du ay caaxaan ndax ay caaxaan nit ki du ko dégg rek mu dugg te lii moom yàlla bu mu àgg suñ gone yi sax ndax bu àggee suñ gone yi bu ko waxee gone yëpp dinañ ko topp waaw ndax xam man alxuraan la tudd xam ma ay lu mu tudd waaye daal lu neex la rek te fexe leen ba bu mu siiw ndax bu siiwee moom suñ yàlla yi moom kenn du leen jaamuti kon bu leen tuddee abatil ñu ne ko teeñ ne kon léegi asaatirul awalina la léegi mag ñu njëkk ñi rek day ndax kii muy wax lii muy wax du ay léeb ndax wax joo xam ne day am maanaa ba pare di nettali xibaar yoo xam ne ñëwagul di nettali xibaar yoo xam ne weesu na te fekkewugul kooku du ay léeb de bu ngeen ko tuddee ay léeb da ngeen ese mu ñu gone yi ak
borom xam-xam yo ne ko waawee yaa Aba Abdou Sams kon nan lañ koy tuddee fu mu dem di wax baat boobu mu ne man kay moom a jaaxal man mii baat boo xam ne daal bu ñëwee ñun moom lañ koy fexe ba mboolem duñ ko gëm jaaxanaa leen ñu ne daal bu ñëwee fu mu tax ñu ne ponkalu njabarkat mi nga xam ne day tàqale ndey ak baay di tàqale borom këram ak soxnaam di tàqale nit ak doomam moo ñëw loolu ndax loolu xëy na boo ko waxee am na ci ñoo xam ne bëgg ñoo tàqale ko seen soxna am na ci ñoo xam ne bëgg ñoo tàqale ko seen i baay xëy na ñu ragal tuut xanaa ngeen boole ci baat yi waaye bu ngeen ne am njabar la kese gaa yi duñ ko gëm te man mii itam lu ñu war a wax ba gàllankoor ko xam ma ko ñu ne waa léegi kon nañ def noonu kon daal saa suñu àggee ci suñ ndaje mu mag moom nga xam ne réew yi ñu dëkk lépp dañuy ñëw bu ñu ko fa séenee moom Muhammad rek nañ daa def mbooloo daal ne huwa saaxirun yufarriqu bayna al mar'i wa abihi wa bayna al mar'i wa aqihi ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga comme si sa YouTube